am na beneen point boo xam ne bëgg naa cee waxtaan ak jeunesse bi rawat na ndaw ñi. te yéen ñii dem stade rek waaye na ngeen bàyyi xel ne da ngeen a bàyyi seen kër wala ngeen bàyyi seen kër bàyyi bu ngeen demoon fekk ñu sakaasi seen kër wala seen kër bàyyi du ngeen am lu leen neex kon bu leen dem di sakaasi ay kër jàmbur kee ci wetu stade baa ko fa fekk waaye moom fekku fa stade ba kon bu leen dem di tasaadi ay kër jàmbur. asalaamaaleykum waa Sénégal seen mbokk seen xarit seen jarbaat Sa Touba moo leen di nuyu waaye mbokk yi maa ngi nuyu ak di siyaare mboolem kuy siifur Al Vision Sa Touba ngi lay siyaare te di la jox sa wàccuwaay te di la encouragé pour nga gën a téye ndax ginaar kat du gis kay bojji bàyyee ko di topp kay taxane bu ko defee moo lor boppam ndax njariñam nekkut ci topp koy taxane na topp kay bojji bu dugg rote mu mën koo for mën koo jariñoo noonu la Al Vision mel ci réew mi nanu ko topp te di ko siifur te bàyyi ko xel te xam ne mooy njariñi réew mi gannaaw ba loolu jàllee ma yëkkati ay kàddu ci jëye ji xew ci diggante ñaari fan ñett yi ci benn combat bu amoon ci ay mbër may wax ne yéen peuple bu Sénégal laay lancer message solennellement di yëkkati sama kàddu comme ci peuple bi laa bokk rawat na may ndaw bëgg a yëkkati ay kàddu bëgg koo partager ak yéen baatub làmb laa bëgg man ñu faram fàcceel ma ko lan mooy làmb bu ma ko doon firil sama bopp dama naan kuy làmbatu donc kuy làmbatu nag man ngaa làmb ba daj lu lay lor man ngaa làmb ba daj lu lay lor ndax bu ñu nee làmb am fo la fo nag bu demee ba laaj bakkan nar caarot loolu nekkatut fo fo moom buñ koy wax moom na yem ci diggante xale bi am 200 300 4 ans bu asamaan tawee mu jël bàq booba di tabaxantu loolu mooy fo munoo dem ba am fanweeri at entraînement ba toll ba yëg sa bopp ànd ak ay gurli ngeen def ay karawaan bu ngeen di dem làmb ji lu supporter de ñenn ñi lu ñu romb yóbbaale ko bu làmb ja jeexee bu ñuy ñibbi lu ñu romb yóbbaale ko boole koog de agressé askan wi loolu nekkatut am fo. loolu nekkatut am fo muy lor la fa muy lor ci réew amul njariñ lamb ji bu amee état jël ay responsabilité am daal dina naa yem 19h man Sa Touba sax nee naa lamb 4h la war a yem 4h naaj yu tàng jër ku ko sa mbër jaral nga dem yaa xam 18h yi Ndakaaru jàpp 19h heure boobu day fekk nit ñi di liggéey bay wàcc ñii yor seeni moto ñu di leen dogale. ñii ñu dogal nangu seen xaalis ak seen i téléphone ñii dugg ci oto sax bu ñu ajut vitre bi ñu dajji maanaam ñu këf seen ay téléphone loolu waratul am ci réew mi te communication traditionnelle yi nañ ma wax seen njariñ ci réew mi lu mu munoo ne communication ngay jàllale état bi jël maanaam ministre bi jël ay maanaam ab arrêté am daal na làmb ñu ne yem 19h ngeen waagare ba romb 20h daanaka loolu warta am ci réew mi. te yéen askan wi rawatina yéen jeunesse bi yéen laay waxal mbërum làmb day am combat dem entraînement ñu yëkkati alal jox ko avance mu dem uti doole uti sëriñ yéen ngeen bàyyi seen xëy yéen ci kër mbër yooyu werante ba naaj yu tàng ngeen dem tëddi nelaw bi ngoon jotee ngeen dellusiwaat na fa di werante ba xaaju guddi wala ngeen fanaan fa yéen askan wi temps amatul ku xam njariñal temps ni mu seere dee su ko am di ko sànq ci diwa man diw te ku ne xam na ne comportement bi ñenn ñi am bu làmb amee dañuy nelaw ba 10h nu yeewu ndékki dem buntu kër mbër ma ne dañuy barricade foofa nee naan bu fa kenn dugg kun xamut fii làmb daana fi am ñu ne léegi kun xamut ci koñ bi doo dugg ci biir koñ bi mel ni ñoom ñooy bàyyi waa réew mi léegi yéen jeunesse bi ku ci amum xëy demal nga xëy sega mbër mi am na fulaay boppam ñu jox ko avance mu dama ko ci poosam ànd ak i bokkam yow nag boo fa bàyyi sam xëy dem ci mbër ma di ko doole sécurité yow ne ko ci sécurité dama ne la loolu jëmaliwul la fenn ku ne xam na ne bu combat amee da ngay gis kook une semaine du xëy léegi une semaine boobu wax ma minute yi heure yi waxtu yi li nga perte ci sa dund yow loo waran jëriñ sa bopp jëriñoo ko sa bopp te yow boo toogoon xool yéen mbëri làmb yi tamit yéen mënuñu leen di leen jox ñenn ñi ñu leen ñuy fayee ko 100 millions
petit entreprise sax bu nu taxawal ñu ne mbërum làmb moo taxawal lii diw ak diw ak diw ak diw ak fay xëy man néew ma amul waaye man gisuma ko te bëri naa ciy morom te danoo yeb taalibe yi dongu bu nu waxee naan donga yi nan leen jël ci mbedd mi ndax dañu yelwaan mbër yi leen dàq yelwaan fopp ndax mbër ngay jox 100 millions mu dem sa biir kër naan jàppal ci combat bi dugg sa biir néegu biir ba lay dugg naan la kaay dimbali ma ci combat bi taalibe bi ca buntu kër ga taxaw ne laaraan bu ngeen ko saraxoon mu wéy léeg-léeg mu dem ci kër ci buntu kër ga mu dem yoonam. kon mbëri làmb yi war ngeen a xool yéen naka ngeen di néew ma ndax kenn ku nekk sa choix yéen a choix nekk ay mbër waaye gannaaw ba ngeen choix ne ay mbër ngeen ñenn ci askan wi naan lii moo suñu sport national kon war ngeen maa wax lu ngeen defal nation bi bu ñu jaaree ca ginnaaw daal ne lii mooy suñ culture boobu yéen war ngeen koo ñoŋal ba buñ ne lii mooy suñ culture sénégalais bi daal di am fierté daal ne suñ culture bi gis naa ci sama bopp waaye culture rek sport national boo xam ne amulul sénégalais yi njariñ wala li ëpp ci sénégalais yi amulul leen njariñ stade bee Macky Sall jël ay milliards defar leen ko foofu mu ci mer la ngay njëkk a def mooy daaji séesia pourtant milliards bu ñu ko defoon ci ay stade yi di jur dara ñu di ko luye ñu cay nekk di ca génne dara di ko delluwaat ci keesu askan wi ñu cay génne di defar stade bi di ko toppatoo ngir mu bañ a yàqu kon bu boobaa mën naa amal dara sax ci njariñ ci réew mi as tuut waaye stade boo xam ne sa waay ña nga ko defaral la ñuy njëkk a def mooy bu ñu maree ñoo ko yàq ñu jël leen nit ñëpp bokk nag defal leen ko foofa ngeen ko yàq boole ko bu làmb ji jeexee ngeen wër di agressé sa doomu jàmbur yi. ministre de l'intérieur lii mu jël nii kafu ci réewu ci te bu ma fi déggee kenn gën naan war naa am ak wërta am ci caaxaan képp la ku ko def ci caaxaan képp nga ko teg ndax mënuñu làmb dem ba jur bakkan bu root dama ne am fa bu demee ba jur bakkan jaratu ko fa mu jur bakkan jaratu ko. am na beneen point boo xam ne bëgg naa cee waxtaan ak jeunesse bi rawat na ndaw ñi na ngeen bàyyi xel ñi nga xam ne suñ borom dogal na ñu dëkk ci côté stade ba. bu ñu nee combat bu mag am na des fois combat bi dana durer 6 mois léeg-léeg 3 mois waa léegi yow ki dëkk ci côté stade bi ñu ne combat bu mag am na ñu xam ne combat bi combatation la ñoom waxuma dara waaye fu mu romb fekk gaa yi waxtaane combat bi seen fit dem ñoom tamit saa bu ñu toogee seen xel dem ci combat bi seen fit dem yow bu combat bi desee ay weer seenum xel du dal bu ne tey la combat bi seenum xel du dal bu combat bi jeexee ci stade ba mu leen di leer na tey ji la gone yi ñibbi jaar fii waabale ko seenu fit gën a dem waa léegi fit wuy dem bu yàgg mbaa nit ko du dem hôpital teel a faju ji stress mooy nekk seen bopp yi mënuñu combat chaque combat nu am problème waaye yéen ndaw ñi ànd ak ay mbër dem stade na ngeen yóbbaale ñett da ngay gañe wala nga mat si niil wala ñu gañe la li fekk nit ki deful lool ci boppam rek ne ko sportif da ngay gañe wala nga niil wala ñu gañe la sóoraal leen loolu te yéen ñii dem stade rek waaye na ngeen bàyyi xel ne da ngeen a bàyyi seen kër wala ngeen bàyyi seen kër bàyyi bu ngeen demoon fekk ñu sakaasi seen kër wala seen kër bàyyi du ngeen am lu leen neex kon bu leen dem di sakaasi ay kër yi jàmbur kee ci wetu stade baa ko fa fekk waaye moom fekku fa stade ba kon bu leen dem di tasaadi ay kër yi jàmbur man dama noon sax léegi làmb ji nañ ko yóbbu stade boobu nan ko yóbbu àllub kaañ diggante Thiès ak Dakar ku ko sa mbër jaral nga dox diggante Thiès ak Dakar bu combat bi jeexee booy dem bu dee ku jógee Dakar dem Thiès di dem ci ku duggee Thiès di delluwaat Thiès yow di nga tal leneen lu dul àgg di sakaase waa Thiès bu fekkee ku jógee Dakar war a seetaan si làmb ji àllub kaañ war a delluwaat yow da nga xalaat leneen lu dul dogaale ay nit waaye bu fekkee dem ngeen ba Pikine ngeen def fa stade bi yéen a sonal seen bopp parce que gone yi bu stade bi bu làmb ji jeexee kenn ku ne da ngay xool loo mën a am rek ñenn ñi nga xam ne sàcc leen yóbbu bu làmb ji jeexee dañuy fexe téléphone bu ñu yóbbaale wala àll bu ñu yóbbaale wala moto bu ñu yóbbaale yow ba ngay dem yoroo moto bëgg ñibbi yóbbu moto yow loolu yéen na maanaam yow ba ngay dem stade yoroo téléphone waaye yow nee nga boo ñibbi sa kër il faut nga yor téléphone yow ba ngay dem stade yoroo junni waaye say pexe mooy bala ngaa ñibbi sa kër yóbbaale ñaari junni loolu mënta ne delloo si leen seen xel te ngeen góorgóorlu ci ak jaamu yàlla góorgóorlu ci nangoo liggéey góorgóorlu ci nangoo ñàkk yéen parents yi yaraat leen seen njaboot gi xamal leen ne leen alal des koy liggéey desu ko lijjanti nit day utum xëy nangoo góorgóorlu lu mu am mu leew ko lu mu am mu doy ko waaye bu leen def bu combat amee ngeen ne tey sa journée bu neex yaa ngi koy amee ci téléphone jàmbur wala poche jàmbur wala pochette jàmbur yi loolu jëmalut am réew fenn yéen mbër yi encadré leen seen supporters yi man sax am na programme bu ma fi bëggoon a teg programme bi ma bëgg a teg mooy na ma ñëpp dégg bëgg naa fa teg programme boo xam ne nañ ko bàyyi xel programme bi mooy lan mooy bu fekkee tey combat warat naa am ñu ne mbër mi fii lay déparé mbër mi ak ñamuy àndal mooy ñi yor ay xar-xafuufam
écurie bi na ànd ak écurie am dugg ci otoom dem stade ñeneen ñi kenn ku ci nekk sa kër na nga génn sa kër dem stade amul dugg feneen amul dajaloo ba nekk ak gàngoor di topp mbedd yi di sàcc alali jàmbur yi loola bu ñu ko defoon tuuti léegi programme am bu leer mooy mbër mi ak ñi mu àndal mooy may ñu leen lu mat 15 personnes àndandoo ci ñaari oto ñetti oto di lambar ci biir dëkk bi léegi nag supporter buy dem di supporter ji bu la neexee nga dem duggee oto buntu Pikine bu la neexee nga dox ba stade yaa xam waaye dajaloo buntu kër mbër ma ànd ak mbër may lambari loolu dañ ko teggi fii mu jeex ci réew mi yéen mbër yi tamit yéen laay waxal dama leen bëgg lancer message solennellement dama leen bëgg dimbali dong li ma leen bëgg dimbalee mooy yéen a suwaane ay mbër ngeen métier mi ngeen nekk bu ngeen ko mënta ñoŋal ngeen seet leneen lu ngeen def nit ki xëyee programme ne lii laa bëgg mu nekk sama métier yéen ngeen programme ne ay mbër ngeen war a doon parce que mbër nit da koy bëgg a doone ci ñeent yi léeg-léeg nga gis benn waaye boo xam ne ab mol la woon daan dem géej biris maanaam sedd bi dugg ku ma xaw a am yaram tuuti léegi nee na moom xeeb na gaal gi léegi bëri lay defee léegi wala nga gis fii benn waaye boo xamante ni daa xool ab tànkam ngand rek muy sol daal wu rëy mu xam ne bu entraîné am doole mu ne léegi mbër laa war a doon am na beneen waaye boo xam ne nee na saa baay mbër la woon kon man c'est normal damaa war a bëri am na benn waaye boo xam ne daa njool rek daal ne man comme gudd naa te samay loxo jot na il faut ma dem bëri ji waa léegi gannaaw yi yëpp bu dajee ci yow nga ne am bëri nga war a def mooy yaa ngi choisir métier mi nga war a def métier mi na nga xool li nga ciy yóbbul sa njaboot ñi di ko lekk lan la war a doon da ngay ànd ak ay nit ñuy sakaase di sàcc ay alal jàmbur sa bët tege ci wala nga xam ne lii ñi nga àndal ñu ngi koy def nga toog di seetaan état bi nag li ñu war a def du ma leen ko wax de waaye sañ na maa wax sama xalaat ci réew mi mooy làmb ji nañ ko yóbbu diggante Ndakaaru ak Thiès mooy àllub kaañ yóbbu fa ay stade ba ku ko sa mbër jaral nga dox ko bu làmb ji jeexee bu dee kuy dox nga taal nga leen lu dul sakaase ay kër jàmbur kuy ñibbi Thiès da nga yàkkamti làmb ji jeex ba nga daw sa kër dem sangu ji kuy ñibbi Ndakaar da nga yàkkamti làmb ji jeex ba nga daw dem sa kër dem sangu ji waaye yóbbu stade buntu Pikine booy lambar di sàcc alal jàmbur loolu jëmalul fenn am réew te nag maa ngi leen di am na feneen fu may daanale mooy état bi li mu leen wax moo gën a sedd ci yéen état bi def na leen làmb bu mu romb 19 heures léegi nag 19 heures jooju bu ko naree romb bu état bi jëlee ay responsabilités am téye kaaraangeem mboolem ku dëgër bopp ba tëgg làmb ja bu rombee 18 heures 45 secondes problème bu ci am yow mi tëggoon combat bi yaa ca naral problème lu leer laa leen di wax. làmb ji bu rombee 19 heures état du ne bàyyi leen làmb ndax làmb dafa am ñu ciy suturlu dafa am ñu ciy jariñu duur loo xam da ngay jékki-jékki ñëw tasaare ko ne làmb du fi amati loolu état bi nekkul sax ci xelam état bi day fexe ba accompagner sénégalais yi ku mën a dem ci làmb nga dem normal seetaan normal ñibbi normal doo am benn gàllankoor ña ngay romb seen kër duñ am benn jafe-jafe bu ñu mënee toog seen buntu kër di naan seen café ak seen ataaya ñu toog naan seen café ak seen ataaya ngir benn jafe-jafe bu bañ a am état bi lii la leen bëggal waaye état ñëwut pour jële fi làmb ndax ñoom dañoo ñëw fekk fi làmb fekk fi ay citoyen di ci jariñu maire baa ngi jaay caaf kii jaay caaf kii jaay ndox ngi jaay ndox kii jaay clémente kii jaay crédit loolu état du ñëw daal ne bu leen ko fi jële waaye état am na droit teg fi noo xamante ne mooy dimbali askan wi te yaakaar naa état ci taxawaay boobu la bëgg a jëm ak yéen kon làmb bu mu romb 19 heures ngeen di xullee ko ba muy bëgg a romb 20 heures loolu yéen a ko teg seen bopp te nag gis nga état lii mu teg nii ku ko fi teggi doo daal yaa ko teg sa bopp lu leer laa leen wax